mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina shaytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min ar-rijali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi shaakiran kama indal mamaati mahal iimaani yallaahu saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraay wa kun muhisan lana min sharri hasadin mahsharri famin wa darrin hayni yallaahu wa sarri sihrin wa darri xalqi insihim wa mahjinnihim wa sawaati summi yallaahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lisimali yaa rajaa yakuni baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxal diraayati yasal xalqi min wasani lanabluwannakum li saabirina ahasiba naas li kaasibina bokk jullit bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen seen yóbbalu bis bi ki leen koy amala di seen bokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou di leen fàttali seen YouTube bi muy Ngabou Xam-Xam TV mbokk yi ku ci mën a dem abonné wu nga dem abonné wu ci di leen fàttali sunu sponsor Noyen Couture Ismaïla Seck Gawla Mbacke ba tey mbokk yi ñu ñëw ci sunu bindub tay bi nag ñaan la goo xam ne sëriñ bi daf koy ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi saxoo di jàng téere bi muy Maxaaliqun Niiraan yaa ngi koy jàng mu lay ñaanal nag ñaan goo xam ne yow nit ki doon ñaan mën nga ko bañ a mën a ñaanal sa bopp waaye nag moom mu ñëw ñaanal la ko mu mel ne daf laa uutu ci fi nga waroon taxaw di ñaan te tële ko mu ñëw uutu la ñaanal la ñaan yi nga xam ne moo gën ci ab jullit ndax léeg-léeg da nga gis ku taxaw di ñaan waaye la muy ñaan mooy alali àdduna kese fàtte ëllëg te fii jaaruwaay la waaye dëgg kër ga mooy ëllëg yawmal xiyaamatil akbar loola nag kon nit ki dana am solo mu bàyyi ko xel moo tax Sëriñ Tuubaa xaadilahu la maxtaar lu dafa wax ne maa ngi ñaan mucc ci xalkande àdduna ak alaaxira maanaam yow nit ki nga xam ne nga bëggoon a ñaan sëñ bi wuutu la taxawala sa taxawaay ñaanal la ñaan yi nga xam ne yow mi koy jàng ñaan yi boo koy jàng danga koy wax rek mu dem mu doon lu la ñeel moo tax mu ne maa ngi ñaan mucc ci xalkande àdduna ak alaaxira ak topp sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama yàlla nañu doon ay boroom xam-xam yuy jëfe seen xam-xam yàlla nañu nekk ay wàlli yu mat yàlla nañu nekk mbégum nit ñu baax ñi ci lu nëbbu ak lu feeñ yàlla nañu am tuub gu sell ci sunu digg ak sunu boroom subhaanahu wa taala akuk leer akuk wóolu ak ay ubbiku way wii yàlla na doon sababu texe képp ku koy jëfe kon yow mi nga xam ne yaa koy jàng da nga bàyyi xel ne ñaan gi kon yow la ñeel yàlla na nekk jëf ju ñu nangu ba ma gërëm loo ca yàlla comme ñaan gi nag ginnaaw yow mi nga xam ne da nga koo jàng jëfe ko mu ne yàlla na nekkoon jëf ju ñu nangu ba mu gërëm loo ci yàlla sunu borom moom mi la wan yoonu joxañ la ko ba nga jariñu ci waaw moom gërëm loo ci yàlla sunu borom akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yàlla na nekk sababu mucc bala ñoo faatu ak maanaam bala ñoo faatu ak bu ñuy faatu yàlla na nekk luy may murit saadix yi ak ubbiku ak ay mbóot ak ay xàmmee kon nga gis na lees ci mën a jàng te bari na lool ndax yow ñuy ñaan mën nga bañ a mën a xam li nga war a ñaan moom mu wuutu la ci ñaanal la ko yow nit ki te gis nga ne ñaan gi ñaan gu matale la waaw ñaan gu matale la muccug àdduna ak alaaxira loolu dafa matale waaye it doon loo xam ne yow mi nga xam ne yaa jàng téere bi te di ko jëfee nga gis ne kon mboolem foo waroon taxaw ñaar ak sëriñ bi wutu na la fa sa digganteeg sa borom ci bàyyi xel yàlla sa borom ak ci sellal ci diggante tawhiid fiqh tasawuf nga gis ne maanaam yooyu yëpp dafa doon lu am solo
te yooyu noonu mooy fi ñuy jeexale téere bi yooyu noonu dana ci gën a ñëw ci ñaan googu yi dana ko gën a matal ci diggante tawhid fiq ak tasawuf waaye mu ñaanal la ci loolu nga xam ne moom la saytaane def ci bu jaam bi demee ba toll ci xar-xara dem ba toll ci sukuraat mu saytaane soppi ku jëmm yu mu xamoon ñëw naan ko del ci diiney nàngam del ci diiney nàngam waaye bul dee ci diiney lislaam yooyu yëpp boo xoolee la mi wax naan dimusu ci saytaane mi ñu jam te yàlla bu mu ñu teewal comme teewal googu nag moom lay junj nii di la ko wax di la ko fegul muy bala ñoo faatu ak bu ñuy faatu maanaam jax-jaxe yooyu nga xam ne saytaane da ko faral di def ab kii ab jullit ngir bëgg koo yàqal mu la cay muslul waaw ak ay tuub ak ay xàmmee bokk waaw maanaam nga bu boobaa nag sa xel dem ci tuub bu sell mboolem loo xam ne defoon nga ko rek ndax moo tax dañuy wax ne nit day boole ragal ak yaakaar yàlla su demee ba dara desul lu may faatu nag ñu ne la da ngay jël ragal yàlla teg na le te jël yaakaar waaw ndax jaam bi boo demee ba toll ci diggante boobu fi ngay njorte suñu borom rek fala la suñu borom di fekk te man nga indi ragal gi teg nag fekk yi defoon nga jëf joo xam ne ba image bi yegsee ci yow rek tiir nga ci ba jàppe ne yàlla suñu borom mën na la caa dugale sawara waaye bu boobaa nag boo indee ne waaye de yàlla moom rek la ñu yaakaar te kenn jëfalu ko lu tax mu dugal la àjjana ku mu dugal àjjana daf koo soob bu boobaa nag nga xam ne da nga mën a yaakaaraat yàlla suñu borom yàlla fekk si la ci sa yaakaar jooju kon muy lu am solo mat a bàyyi xel xam naa dañ koy wàcce foofu rek lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëng ngeen jégganu ko te xam ne mata dig doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaaba di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabba wa li kulli alimin hafwa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu